asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar dafa am nag suñu mbokk politiciens yi artistes yi ñi nga xam ne dañoo célèbre dañuy bëgg yëkkatiku bëgg ndam ñoom tam dañuy wax ne ñoom si mbir mi lañ bokk moo tax tey incha allah danañ ñëw jox leen secret boo xam ne ñëpp ko bokk tam ku nekk mën na koo def surtout ñi nga xam ne dañuy yëngu si wàllu politique ñi nga xam ne dañuy yëngu si wàllu ut nit ay doomi aadama moo xam ngay artiste nekk waykat wala loo mënti doon nga bëgg nit ñi sopp la bëgg la bëgg boo waxee nit ñi déglu la bëgg itam bépp jongante boo xam ne yaa ngi koy jëflante ak say ay nawle nga nekk sa kanam a kanam incha allah kon dama leen di jox secret boo xam ne wallahi alazim man mii di wax ak yéen xam naa ay nit yu ñu ko defal si réew mi fii xam naa ay ñoo xam ne dañ doon yëngu si wàllu élection locale élection législative ba si présidentielle mag ñi dafa am ay mbir yoo xam ne dañ koo téye dafa am nag lu ñu ci mën a joxe danañ ko jox doomi aadama yi ñu mën koo def ñi nga xam ne ñu ngi siy jëfandikoo pour bëgg a jëriñ seen réew bëgg servir seen réew bëgg dimbali seen askan si jafe-jafe yi ñuy dund kon ñooñu ay patriote leen ñi nga xam ne tey doomi aadama lañ di yëngatu pour bëgg ne sa kanam pour bëgg dimbali seen réew bëgg dimbali seen dëkk bokk si ñu koy defar toog tey si benn siège boo xam ne tey jii yaa fay nekk toogal fa ñëpp kon boo fa toogee yal na la yàlla dimbale kàttanal la may la xel may la xalaat may la xolu muñ ba nga mën a dimbale sa réew dimbale sa askan dimbale àddina bi yëpp kon tey secret boobu incha allah rabbi képp kuy yëngatu si lii rek si wàllu mooy xam ngay wéy moo xam ngay politique loo mënti yëngatu incha allah rabbi nga def ko wallahi alazim yàlla dana la si dimbale bu neexee yàlla ndaxte nekk na mbir moo xam ne mun bu màgg la te koo xam ne am na xam-xam bu ma dégloo dina xam li may wax te man mi di wax ak yéen am naa si ay témoins man témoin laa si ndaxte def nañ ko sama kanam kon incha allahu rabbi li ngeen war a def mooy xaatim bi ngeen gis moom ngeen di bind 90 fois jëlaat xaatim bi bind ko 90 fois donc koy bind ba muy 90 moo xam ne nga koy bind si àlliwa wala nga bind ko si këyit mag ñi nag si àlliwa lañ ko daan bind si àlliwa pare raxas ko def ko saafara mais nag jamono ay dafa avancé moom ko def si këyit yi nii feuille blanche yi soo ko bindee nag dafa war a mat 90 fois muy mulku royauté nguur waaw am tawféex soo ko bindee 90 nag nga xooj ko boo ko xoojee ba bindi effacé wu nga génnee kayit yi comme nii gis nga ndox mu sell la ndox mi nit bu fexee ba mu toq si yaramam ba laal ko yow mu sa àddina moom yow ba sa ay doom say setaati set ci nguur la ñu nii su ko defee yow lii soo ko jëlee ndox mi dañ koy saafara si dañ koy jël di ko sangoo waaye nag na nga fekk nga am fit waaw danga koy sangoo boo ko sangoo nag moom da nga gis lu ne sa kanam di ko sangoo 41 jours nga koy sangoo nga bind lii ñuy wax wa kalimatullahi hiya al ulya bii beneen liggéey la bii bien de bouche la mooy da nga koy galaxndikoo moom day tax sa wax mën a neex ko ñoo waxal ñu déglu la te loo wax tam dinañ ko def kon lii day joué yow da nga koy bind wa kalimatullahi hiya al ulya da nga koy bind 70 fois muy juróom-ñaar fukki yoon soo ko bindee moom tam da nga koy xooj def ko saafara def ko si benn butéel bu ndaw di ko galaxndikoo di si galaxndikoo rek di si galaxndikoo bu jeexee nga defaat bien de bouche lay nekk si yow wallahi alazim li ma leen wax nii mbir mu màgg la bàyyi leen ko xel benn bi si topp muy war a faanaahu makaanan aliyya ñëpp xam ne ne lii yëkkatiku la si yëkkatiku lay dox waaye nombre bi ma leen jox nag mooy daj dëpp gi 24444 fois nga koy bind yi bindoon naa ko waaye dama ko fàttee posté waaye lii liggéeyoon naa ko 24444 nga koy bind war a faanaahu makaanan aliyya soo paree nga def ko saafara moom tam di ko sangoo saafara si moom warta jeex saa bu jeexee defaraatal wallahi alazim am na nag ay wirdo yoo xam ne mais ñu bëri sawaruñ di wirdo xanaa nit di la ko defal waaye lii su àndeek loolu nga di ko jëfandikoo wallahi alazim képp koo jongenteel yaa sa kanam ngay jëm nit ñi dinañ la bëgg dinañ la wóolu te yow sax bés bu la yàlla demee ba jox la critères yooyu nga koy jëfee moo xam nga nekk président député wala lu mënti doon da nga koy liggéeyal sa réew incha allah kon mi ngi noonu yal nañu yàlla aar sàmm ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.